mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy na gën a une semaine la fi tàggoo woon dem ci réewu Gambia tey la ñu bisiwaat fi nga xamante ni mooy Sénégal ba muy dem nag lu jiitu loolu am na wax ju mu waxoon wax jooju Gambie la ko waxee woon loolu nag amoon na juróom-benn weer bokkut ak dem bu mujj bii mu ne woon Gambie jox nañ bopp Daabo waaye Adama Barrow day faru day nekk président ba élection yi jubsee sëñ bi nga dem Gambie bëggoon nañoo xam lan moo la fa yóbbu woon waaye dikkaat nga fi nga xamante ni mooy Sénégal fekk fi ay mbir yoo xamante ni ay mbir yu doy waar la danañ ci dugg ànd ci ay leeral mais balaa boobu sëñ Cissé nga nuyoog Sénégalais yi ñu lay xamal ne namoon nañ la ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma innaka tahlamu sihra wa halaniyati faqabal maghfirati wa tahlamu ma fi nafsi faghfir li sunubi allahumma inni as'aluka imanan yubasiruni qalbi yaqinan sadiqan hatta ahlamu annahu la yusibani ila ma katabtu alayhi warida bi man khasamtu liyasal jalali wal ikram bokki réew mi bokki bitim réew fu waay mën a toll ak ko mën a doon jàppal ne Serigne Cissé mu Serigne Babacar jox na la loxo xolom di loo nuyoo bi gën a sakkan gën a yell làmboon a jàmm làmboon a xéwal muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu alxaji dégg. sëñ Cissé tey mbirum fal laa bëgg ñu njëkk ci waxtaan wi. bu ñu nee fal bokk na ci nit ku jàng ba am ay lijaasaam di xëccoo li nga xamante ni mooy ab place. bu ñu nee fal bokk na ci politicien boo xamante ni day xëccoo am réew wala chef de quartier buy xëccoo quartier. bu ñu nee fal bokk na ci musicien boo xamante ni day xëccoo couronne wala day xëccoo ab bis. nga am wax joo xamante ni waxoon nga ko Gàmbi juróom-benn weer ca gannaaw. semaine bii passé nga tàggoo fi jël cartable bi yóbbu ko fa nga xamante ni mooy Gàmbi. bi nga ñibbisee ñu gis ne Barrow falu na. am na sëriñ tamit bu wax ci internet bi ne moom moo fal Adama Barrow loolu tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral ba nga àggee ñu recevoir la dalal la ci hôtel boo xamante ni damay bàyyi nga waxal lépp sa bopp waaye mbir mi jeex rek nga ñibbisi daan ne ginnaaw farata dellu fa nga dëkkoon. alhamdulillahi rabbil alamin ndax damay bari lu may wax ne mbir nit dana ko wax yàlla def ko nga fëgg ca sa dënn kerek boo fëggee sa dënn nag coowal kese mujj des ca yow yàlla dogal na ci dogali boppam yi ne li ma yor pour jaam ñi la li may xam nag dama koy jaarale ci Serigne Cissé mu jox Médoune yàlla mi dara tëwut demoon nañ fi Gàmbi duhut yoon wii ba nu demee ñoo nga daloon New Town fa la ñu dalal ca wetu géej ga booba élection yaa ngi des juróom benn weer mu ñëw toog ñu toog man ak moom ma ne ko borom bi xamle de xamal na ma ne fii ci Gàmbi borom bi dana defal ne danga fi toogaat mu soxonoo loxoom bi nii lu toll ci juróomi minute Barrow waxul ak man mu jaaxle na. Barrow waxul ak man mu ne tekk ma ne tekk ma ne ko borom bi xamal na ma ne sa deuxième mandat fii ci Gàmbi dana nekk ba yëf yee des une semaine ma ne lay jot na ginnaaw dee te asgoor bu xasee wax moomatut boppam ma toog ak ka ma doon def ak waxtaan wa journaliste la ca Gàmbi nguur saa nga sant si santam woowa nag ma ne ko comme que mam yow Alaaji Malick si la sant nga sant si lu ma lay wax dana wax lu ma xam mu ne ma sëñ Cissé danoo gis ne Sénégal yow lépp loo fa wax rek nit ñi teg ci seen bët nga yàlla indi la fii ci Gàmbi danoo bëgg lii ngay wax nga wax ko ma ne ko cartable bi kerek bu moo ko gàddoo ba dugg Gàmbi cartable gii defe naa ne fii ci réew mi sama waaja sama xarit ba Serigne Mbacke soxna loo moom rek ngeen daan gis mu koy ŋàbbu kii li muy gën a bëriwul de. defe naa ne cartable gii bi ma ko gàddee ba daagu Barrow leeroog man ma ne ko na sa xel dal suba nga jommi nga xam ne borom kun moo man borom kënu bi ma gàddoo cartable mu topp ma ne ko suba nga xam ne borom kun moo man borom kënu kerek bi ma la waxee wax ji nag foogoon nga ne waxee li xew ci jamono ji la man Serigne Babacar Sy sama Serigne Serigne Mansour a fëgg sama bopp
duma wax ngir sama bakkan lu may wax dama ko yëg te cooba rek yàlla gi tax ba lay xew-xewee ba yàlla dogal la mu dogal Baro ci boppam bég lii gune yi duñ ko xeeñoo de laa ilaaha illallaah parfum bi Alaaji Medun lii bëri na sëriñ soo xam ne dana ñaan ba ñaan te duñ ko xeeñoo dama leen wax ne ñaan résultat ndax fan yële exercice boobu wax naa ne ab Gambien ma ko jëndal bu nekk ca Angleterre lii ka yilif Gambie ma ko jox ginnaaw bi ndam li ree mu ne ma sëriñ bi maa bëgg lii nga koy xeeñoo ginnaaw boo téyee sa kurus di ma ñaanal di ma gën a ñaanal parfum bi ma téye kon Baro ñun mbir mi duñ ci bàkku waaye yàlla mi nga xam ne lañu ko waxoon wax ko waa Gàmbi yàlla def na lañ ko waxoon lépp mu teg ci bëtam yëkkati ay tiraanga yoo xam ne duñu ko tudd joxe ko te yàlla rekk a tax kon dañu koy ñaanal toog bi li tax Gàmbi wooteel ko ak la waa Gàmbi bëgg ca moom maa ngi ñaan yàlla na yàlla kartanal ko ba mu gën koo man ci daraja yonent bi. sëñ bi garab yi nga xamante ni mooy yëngu ci wàllum fal wala secret xaatim yi nekk ci alxuraan tey dox ci wàllum fal. alaaji dégg dama toog ak yow ci jamono ji ñu paase. ma ne la boo demee ci basi ci boppam yow taalibe nga bu jaar xel xam nga basi da ngay gis ne basi day samp ay renam ci suuf commencé màgg nga gisaat ay rem tiin ko nga demaat ci garab gi ñuy wax garabu soto aljanna nga gisaat day màgg ba taxaw amaat ren yu jàppaat ca kaw tiimaat suuf si te du yegg ca suuf sa nga boole yooyu ñaar ak dóobaali da ngay gis day màgg ba ca kaw it nga gisaat ay ren laxasaat ca kaw jëm ci si suuf nga boole ñetti ren yoo xam ne benn yeggu ci si suuf te yaa ngi ci jëmmi garab gi di dund nga boole ñett yooyu composé ko jëli aaya ba ñuy wax naan ca xulli laahumma ma maalikal mulki fii ku fi falu rek borom bee la fal lim bañ ca soxla ñu jël ko buñ ko jëlee bind ko saafara ba pare ak yam war a ànd ak saafara boobu nit du ko sangoo mukk di xëccoo te yilifu la ñu ngi koy xëccoo jamais de la vie mëntu ne moo tax nit ki bu waxee dégloo ko xel te bañ koo dégloo xol ndax boo ko dégloo xol mën nga juum ndax yàlla li mu yor dafa bari te alaaji dégg ki nga xam ne dafa taxaw ne boo xëyee ñaan boo ma ñaanul ma mere la nga ñaan ma kontaan yow jaam bi nga toroxlu ci kanamu borom bi subhanahu wa taala na ko sa jàmbu lot bu lépp mu wumpu medundee soxlaam bi boppam tëna ko ci waaye yaakaar na ma ci man sëñ Cissé yow mi ma jàkkaarloo nag yow mi war a ubbi buntu yi yow laa bëgg lii nanga ma ko defal ndax ñaan fullaa koy def ni ngay demee ci président Macky Sall mu recevoir la nga am sa dossier yi bopp yoo xam ne benn muy waa gox ba nga yilif benn muy quartier ba nga yilif ak lu mu ci mën a doon boo toogee président da ngay wax ak moom fulla ak fayda jog fa borom bi subhaanahu wa taala nekk na koo xam ne booy wax ak moom da ngay wax ak moom ci personnalité ci fulla ci fayda waaye lii ma la wax na muy cadre samp ci yi lañ koy jaareelee dañuy wuti renu dóobaali wuti renu soto aljanna wutu renu basi yooyu nag benn bu ne dana màgg waaye benn du ci laal suuf te boo koy wutit du laal suuf ni nga ko fekkee noonu nga koy amee boole ko saafara bii ma wax la aaya bii la ñuy jël ba fa mu jeexee xuli laa ma maalikal mulki ba ila àqiri ñu bind ca lim bañ ca soxla boo ko sangoo noo mën a def boo xëccoo yilif ñi nga bokk ak ba tey ci wàllum samp nit ci wàllum alal moo xam commerçant boo xamante ni dafa yor boutique mbagg bëgg a yor ay magasin moo xam koo xamante ni day débrouiller bëgg nekk borom alal ëllëg xeetu samp yi benn la wala samp yi bokk ni samp nit ci wàllu wërsëg ak fal nit ba tey yaakaar naa bokkul. xam nga kii fal nga ko ci digg askanam ba kenn mënatul koo daaneel mu ne koom laa bëgg koom muy am ndax as gor la koy dimbale mooy mu am bu amee xam nan lay def ba dimbale ña ko yaakaar alquran ne yow mi nga xam ne am rek la ñor nanu seete alquran dafa bëri mbóot nee na bu dee nag am gi nga am da nga bëgg am goo xam ne day ànd ak tur woo xam ne day doon jàmm dañuy jëli suy na linnaasi
lañ ca soxla ñu jël ko ca dem ca fatiha aaya bu ne nag lañ ca war a dugal ñu dugal ko ca fatiha la ñuy déparé aaya bu ne la war a dugg ca diggante ma fatiha aaya bu ne nga dugal fatiha nga dugal ca la nga ca war a dugal boo boole loolu ràbb ko ak suy na nga bëggaat loolu boole na la fatiha ba indi na alal suy na ba indi na alal indi na bayre waaye nag nga bëgg bayre ba da satatati la ma la waxoon dañuy seeti isaa jaa nasrullahi wal fathu wara ayta naasa yadxuluna fii diini laahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban ñu am lim boo xam ne soxla nañ ko ca isaa jaa buñ ko ci jëlee ba pare boole nañ ca alam nasara duma jël nag alam nasara bind ko ba mu jeex alam nasara laka sadraka wa wada'na anka wisraka allasi anqadda sahraka wa rafa'na laka sikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa isa faraxta fansab wa ila rabbika farqab la ma soxla ca alam nasara fa inna ma'al jooje laa soxla fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa isa faraxta fansab wa ila rabbika farqab loola laa soxla bu ma ko soxlaa jël loolu lépp composé ko jóor la ko bu ma la ko jóoree alal dina la wuysu bayre dina la wuysu noonu bu jëm ci yow yàqu ba ilaa yawmin bansi loolu kon lu am solo la mbokk yi ki nga xamante ni mooy sëñ Cissé numéro téléphone am yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi numéro yi am na WhatsApp boo ci wootee rek di nga ko jot borom Vidance taalibe sëñ Babacar Sy tey faa ñu waxtaan tamit ci li nga xamante ni mooy xalwa xalwa dama dul faral di gis wala may dégg sëriñ si di ko waxtaanee te xalwa nekk mbir moo xamante ni dégg naa mag ña bu ñu masaan am soxla bu leen ñor dañuy dugg lu xalwa sëñ Cissé xalwa laa bëgg nga dugg ci andi ci ay leeral yu am solo. alaaji dégg xalwa dafa am mandarga yoo xam ne laaj na ko te ci tey bu ma nit doon duggaloo xalwa dëgg-dëgg sama fii ma nekk sama kër gii duma ko fi defee fii ci wakaam gii ma ne duma ko fi defee lu tax loolu ndax du place bu ma ko war a defee fii mën naa ne ñaar mën na fee nekk fii ci Yoof mën nga fee duggee xalwa fii ci Yeen mën nga fee duggee xalwa xalwa boo ci duggoon tey lépp lu yor ruuxu di nooyi da nga koy daw bépp sëriñ bu la wax ne dama lay dugal xalwa nga rusul ko ginaar mu lekk ko nekkul ci xalwa dooley sëriñ Babacar Sy bépp sëriñ boo indi sa kër moo xam réew ak réew nga ko jëlee moo xam dëkk ak dëkk nga ko jëlee nga rusul ko jën mu lekk ko nekkul ci xalwa nga rusul ko ginaar mu lekk ko nekkul ci xalwa lan la war a dundee mooy ne dana dundee cere te cere ja xorom rek ka cay dem ak i fur wi ndax la ngay laaj la ñaareel ba nga gis tey boo doon dugg xalwa bëgg li ngay laaj nga tool koo gis lii ma wax la waru faa xeeñ yàpp sax bëgg nañ ko waaye waru faa xeeñ te xeeñ laa la wax de waxuma ka koy jëfandikoo xeeñ warul faa def yow mi yor xalwa di def xalwa yàpp warul xeeñ ci kër ga jën waruñ ko fa ruusi soble waruñ faa xeeñ laaj warul faa xeeñ ndax man nga def 104 dimanche li ngay wër doo ko gis te rawxaan bi nga soxla pour rawxaanu nit ki pour gis ko du mën a ne ndax yii ma dégg la tey ci tey boo jëloon laaj jël jinjeer këriñ xorom lu bon nga boole ko def ko cëw di ko takk doo dajak lu bon li ñuy dugg nekk ci ak caaxaan xalwa ñi ci bëri la koy digal ci folklore la nu ne xalwa dëgg boo ko bëggee yii ma wax la danga ko moytu kon gars yi dañuy fo folklore mooy fo xalwa doon na loo xam ne yii ma wax la boo ko bëggee dugg danga ko moytu kër ga laaj du fa xeeñ mooy waral nga dégg di defal nit xalwa mu ne la damay jënd cuuraayu sàngam ndax bu kër ga doonee kër gu ñuy togg bëgg cuuraay li nga nekk di ko jëfandikoo ci biir kër gi mu demine cuuraay bi ba nga xam ne rawxaan wi ngay laaj muy rawxaanu nit ki wala li nga bëgg a gis teel a yegg si ci yow moo tax li wala nga gis ku la demandé xalwa nga ne ko xalwa gi dana am 7 jours ci biir xalwa gi dana nekk juróom-ñaari fan nga départ ñetti fan yàlla wan la rawxaanu ki ngay wër ndax lan mooy ne jël nga da nga dégg ñii ne maa ngi jënd cuuraayu baxóor ñii ne ut ñii ne façon boo mën a jënd nga jënd ko ngir lan wala ñii ne liban nag dafa bëri bu baax ak bu bon liban bi tax ñu naan liban
nga koy taxal li nga ngir rawxaanu inspiré ko mu xeñ ko rawxaanu doo ko mën a wàcc si nga xam li nga bëgg ci nit ki kon xalwa dafa am condition yoo koy defee waaye du tëb rek na salaamaaleykum maa ngi ci xalwa nag ku ne façon bu ne ni nga koy duggee ñii nga koy duggee ci yaasin ñii nga koy duggee ci basmala ñii nga koy duggee ci façon bu ne ñii nga koy duggee ci latif waaye yii ma wax la booy def xalwa yii da ngay sàmmanteeg moom te lépp loo xam ne yor na bakkan di nooyi day génn ci mbiri alaaj dégg lu am solo la kon sëñ bi xalwa nekk na loo xamante ni yaakaar naa gone guy jéemantu waru koo duggalu xalwa lu seer la dafa mel. xam nga xalwa da nga dee dégg nit tëju na rawxaan feeñu ko mu am soppeeku ci biir wala nit tëju xalwa dee ca xalwa ga. bu risque. billaahi la si nit tëju na xalwa ñu ubbi fekkuñ fa nit ka nit tëju na xalwa nga dem fekk mu soppeeku yor jëneeni jëmma ndax la xalwa ga laaj. ndax xalwa dernière science ci ñaan buñ la ko laajee sax nel xalwa la kuñ ko defal boo yokku dootoo yokku moom xalwa billaahi la si wéet ak yàlla ci benn soxla bàyyi soxla yépp wéetoo ak benn soxla yàlla soxla bii Medoune Diouf man la ci yaakaar nga tëju yor say ismulaay ahsam ne ci di ko rëkk ba rawxaanu nit ki wàcc nit bu ñu duggee xalwa warul am télé déedéet boo doon dugg xalwa sax lamp yi timma du fa ne turu yàlla dëgg boo koy rëkk lamp du tàkk ca biir alaaj dégg turu yàlla boo koy rëkk dëgg li mag ña daan jëfandikoo ngay jëfandikoo sondel ngay taal néeg ba di xor-xoral rawxaan du wàcc ci leer gu ne dàng mag dana daan def xalwa ba ci kanam mu ne sama mees ga jeex na xam nga mees lamp mees yokku dem ba mu jigi mees jeex muy te foofu de du fa mën a sondeel ngay raas taal rawxaan du ñëw ci leer gu ne dàng boo yoree sa turu yàlla di ko rëkk dëgg nga bëgg ijaaba ji wàcc boo koy def da ngay taal sab sondeel boo mën taal sab sondeel nga fay say làmp loolu nag yow mi koy def li ngay def war nga ko maîtriser mokkal mu nekk ci sa bopp bi waaye bu dee da ngay xool par baat di iji yow bu làmp tàkkut doo mën a jàng te xalwa du lenn mooy ne tawasul ngay def digganteeg sa borom jox soxla bi lépp borom gi kon bëgg a def xalwa bëgg tey ci tey boo ko doon def moog riyaada xalwa dafa am riyaada am riyaada tey bu ma ko doon def sañ naa bu jumaa ji noddee ma génn dem julli ji ci biir quartier bi waaye nag du ma romb quartier bi ci biir quartier bi sañ naa jumaa ji nodd du ma jóg dem julli ji dikkaat continuer la may def bu dee ci xalwa nag ñu commencé ko bu ma xasee tëju feeg la ma war a def yeggut aw ma droit wu génn te luñ may joxe ci bunt bi fii lañ koy teg jenn jonga ma wartu traversé te wéram amul sa soxna ak amul ku mën a doon feeg la ngay laaj borom bi luñ lay mën a defal ci yi nga war a jëfandikoo ci bunt bi lañ koy teg nga jëlal ko sa bopp daal di continuer ci la ngay continuer lii ay xalwa lu am solo ngi noonu waaye mbir la moo xamante ni mag ña bëggoon nañ ko lool kon jot na réew mi xamaat ne xalwa yaakaar naa bokk na ci li lijjanti solution bi ne ci monde bi sëñ Cissé fukk nit bi ñu la romba dox juróom-ñeent yëpp dañoo feebar waaye rawatina tawat bi nga xamante ni mooy hémorroïde ñii siti moo leen bëgg a rey ñii siti ak hémorroïde dafa dem ba yàq seen kàttan ba mënatuñoo sëy bu jaar yoon xeeti jàngoro yi lan mooy solution waa xam nga lu mel ni hémorroïde waxoon naa la fi benn jamono ne siti ak hémorroïde mag ak rakk la mag ak rakk la siti ak hémorroïde mag ak rakk la hémorroïde mooy magi siti siti ngay déparé bu hémorroïde ñëwal la nga jif sa suuf di am picc nga dem ba jël sa awra koo ci gis awram di dellu bul ko jiiñum rab na ko mu dem wuti garabu hémorroïde di ko naan teel a yegg yi ngay dégg di ko jàmbat ci góor ñëpp la ci ëpp genn wet gi siti ak hémorroïde la fii laa mën a yem ak ñoom wasalaam rab boobu tamit danañ ci andi ay leeral Sénégal léegi ñenn ñi ragal nañ rab ñenn ñi dem nañ ba jàpp nañ ne rab existé wul am ñu ne rab lu yàq moo ko yàq am ñu ne rab am mënta ñàkk ci jëmmi doomu aadama ji kon sëñ Cissé faa nga ñëwoon ñu tamit ci rab lan lay def ci nit ki. maanaam rab dafa doon lu existé ci dëkk bi ci nit ñi ku borom bi bind nga yor bakkan di dox yaa ngi rab ànd ak moom di dem benn muy bu baax benn muy bu bon. rab mën naa fekk nit ku yoru dara mu fexe ba mu am waaye rab mën naa fekke ku am mu fexe ba mu ñàkk lépp ñu ne ko dañ laa liggéey te fekk raba lay yàqal rab dafa doon loo xam ne nit dana nekk ci bâtiment
suuf sa mu yëkkati ñu ne fondement na ba ndeke suuf sa moo am fa mu te bagaate moo am lu fa dëkk yooyu yëpp dafa mat a xam rab dafa am lu wér rab nag la ca sama sang ba sëñ Mansour borom daara ji waxoon rab du bàyyi nit kerek bu la bàyyi aaya ba day ñëw kullu nafsun saa'iqatul mawti waaye kullu man alayha faanin rab kerek bu la baxee jàppal ne dee nuyu si na la rab kay lan lay mën a am da nga koy fekk muy yàqal sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar Sy nga fexe ba dootul ko yàqal ndax rab yi li ñuy yàq bari na nit a ngi toog pour sëy mënatul fexe ba sëy ndax raba ko tee sëy nit a ngi war a jur doom fekk raba ko tee jur doom ñu jiiñ ko nag yi yëpp ay liggéey te fekk raba ko tee dem waaye rab mën nga koo fekk ci nit tàggatal ko nit ba mu nekk ni ab surga ni muy liggéeyee nit rab di ko defalee noonu nit ka nit a ngi am dem ba ci kanam amatut ñaar mën nañ fa dajee benn mën na doon cat benn mu doon rab bu ko yàqal waaye yaakaar juy tas ci doomu aadama cat la waaye alal joo xam ne day toog yéeg a yéeg ba nga foog ne borom day continuer mu xëy di wàcc loolu rab a koy def alaaj dégg waaye yooyu yëpp boo ko amee ñun duñ la tàqaleeg rab da la yàqal ñu fexe ba dootuñ la yàqal ndax lii lañ ñu jàngal. ñu leen di fàttali leen numéro sëñ Cissé mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi numéro yooyu la boo ci wootee di nga jot sëriñ bi sëñ bi ñu dugg ci làmb tamit waxtaan ci parce que nee nañ mooy suñu sport national waaye boo xoolee li dal làmb ji moo dal sport football bi gis nañu stade li jamono ji surtout nawetaan yi la xewoon ñëwaat na muy rayante bi xaañante fekk arbitre mu taxaw. réew bu yeggee fenn ndaw ña fa yeggaleen fa war a yeggale bu ko defee buñ ne Matar Ba buñ ne président Macky Sall la yéen ñi bëgg seen réew màgg yéen a koy màggal waaye li bëgg a xew ci dëkk bi boole ñaari jàpp xam nga bërki démb daara Jolof waaw yow loo xam sàmm waaw loo xam rat waaw jaay ci soow mi jënd ceeb waaw lu ngeen dajee ci maxi bay tojantey bopp fii ci stade kii stade nu mu tuddati Rufisque kasaalika naka noonu kon Sénégal ban mbir lañ fi mën a jël mu am farata ñu ne xale ya fay dajee fay dem ci jàmm di ñëw ci jàmm. mais lamb ji Papa Sow tambour majeur bee ko dóor. Papa Sow fii nga ñëw ma ne la surprise dana am. ana surprise ba lii la woon. ndax ñaari mbër bu ñuy bëree kay kenn daanante surprise boo leen doo wax lii laa ci gisoon. géwél mi ngi soo ko dóor mbër ci yow ab géwél tëgg lañ la sant tëggal nit ñi kontaan loo jëleem tama di dóoree. bu ko defee ñu arrêté la say bokk jaaxleeti fu ne ñu taxawati fa sama doom jëlañ téye ko ci yu ñàkk fayda pour lan. Sénégalais yi bu dee ci politique bi ñu ngi rayante bu dee ci làmb ji ñu ngi rayante bu dee ci football bi ñu ngi rayante Sénégal lu fi amul rayante ba. ku bëgg a mucc nan nga mën a def ba mucc. ka aaral sa bopp ba ku la sànni dara doo bënn doo toj nit day tul. ñaata yoon ma wax la ne la fii ci naan nit baa ngay léewtoo day fekk nga dëgër. nit baa ngay léewtoo dal dëgër ku dëgërut bul léewtoo xamal sa bopp waaye du kenn laa yërëm pa du fan laa yërëm ku jàpp combat ñaari at ñu ne tey la nit ñëpp taxaw ñëpp bëgg lii may wax léegoo-léeg ma dégg ko wax ne du ma wax ci gis nga réew la fa ne wax ca du ma wax ci làmb ak du ma nangam waxal ci li xew ci réew mi nga ne waa réew mi dañ lay déglu te am na ñoo xam ne yow say soppee bopp lañu tey dem ca làmb ja ñii say soppee bopp lañ di dem ca musique ba ñii say soppee bopp di dem ca politique ba ñii di say soppee bopp di dem ca église ba ñii di say soppee bopp waaye boo dee du ma jullit du ma waxtaane soo bokk chrétien yi du ma jullit du ma waxtaane nangam nit ki da ngay nekk koo xam ne da ngay doon porteur de voix di waxtaan ak jaam ñi di wax ci lépp waxal ci lépp wax gi nag mooy ne xutba dëgg xam nga lu may doon day doon actualité waaye genn xutba ren ba diwén na ko imaam yi ba nga ne génn xutba ren ba diwén du noonu am na ñuy xutba actualité la actualité jamono fi jamono toll noonu ngay àndeek nit ñi di dem sa mbaay nag daf ma waxoon ne ma man jamono moo gën jamono man la ndax bu la jamono ma ne nga am problème dafa bëri ñoo xam ne jamono da leen a man mbir mi wax ci du wàcc sa martaba dimbali ñi xamul la gis nga buumu yàlla gi ku ci jàpp loo laaj yàlla jox la ko mbir mi bërigo la bërigob déwlin foo ci toll rek foofu la sa mbir di toll
waaye noo mel ci sa digganteeg sa borom laaj ko borom bi dala koy jox waaye li may dénk man mbëri samay xarit lañu samay soppe lañu nanu jéem a defaraat seen i mbir te ñoom ñoo mën a dimbale seen bopp kenn mënu leen dimbale ku dul ñoom ñoo mën a dimbale seen bopp ndax Siteu buñ ko boolewut ak Papa Sow xaalis mëntu génn Papa Sow moom kenn du kos xaalis duñ ko fay kon ñi nga xam ne dañuy topp Siteu bëgg Siteu xam nga Siteu kerek la fa xew bu bëree woon lay xew-xew loolu lu ko gën a neex du am menn ci réew mi ndax la ko topp bëgg nañ ko ci jomam bëgg papa ci yaram ñëpp yaru dem ba benn bis ab tëggkat di jëlum tama di ko sànni yooyu baaxut. est-ce que li tiitalul ki nga xamante ne mooy Boy Niang ak Tapha Tine ci seen combat yi ñu jëm ndax dana am. gis nga stade boobu. feeg ñu ngi fay yóbbu mbëri. néew sax dana fa tëdd. stade ba fañ ko def. fañ yóbbu basket ba. yóbbu fa footballeur ba. fa lañ waroon a yóbbu làmb ja. te tribune làmb dafa doy waar te xol dafa jege ki muy faral. dinaa nekk war a am ak dégg daaj rencontre ab bëree. ma kor la. di la dóor sama xel laaj ma wàcc si wala ma yor dara wala ma sànni la ko ndax samay xolay toll foofa. du doon sax lu ma gënal. te làmb ji mos naa dégg ñu laaj ko benn journaliste mu ne sàppone yi ni ñu liggéeyale seen dëkk yi lañ ñu liggéeyalee. sénégalais sàppone bokkunu ñee danoo yaru mën a silvissé mën a toog ñun nag suñuy cëfër suñu xadar moo nu ëpp doole. yow ñëw damu ay sées sa alal nga yàq. toj ay mool sa alal nga yàq. kon yow boo bëggee sam réew moytu la yàq moytul violence moytul yenn yi te ngeen bëggante te jàppante. waaye ay làmbi Boy Niang ak Tapha Tine ak yii ku may déggal doo fa jege. sëñ bi lan ngay tàggatoo ak looy wax ñi lay suivre ci MPROD TV. ku ma déggal doo fa dem. waaye nag. Alaaji dégg mbir dafa mel ni xew na ci. sama jabari bopp. maa ko ñaani. ñu may ma ko ci farata si yàlla. lii may wax moom sama taalaa ci jël. maa ko ñaani. ca Touba yëmbal. ku ma ko may sëriñ Assis Abo. mu may ma ko ci farata si yàlla sunna si Muhammad. mu may ma. Jami Guèye. séeri sama waa ji Alaaji Medoune. tey dama dugal benn afisam nit ñi naan ma sëriñ Cissé lii lan la. ma ne réew mii di Sénégal. ku ci bëgg di ma dékk micro. carte professionnelle. bi ñu wax ci journalisme. danga ma koy indil. ndax man du ma basaade samay wax. ndax dama di kilifa ci réew mii. li war sëriñ Babacar Sy Mansour ca Tiwaawan. war sëriñ Mountakha ca Touba. moo ma war man sëñ Cissé mu sëñ Babacar. digle tey tere. tey nag sama jabar ji dafa aaye muy ajaratu Jami Guèye. ndax nit boo ko ñaani jee te mosuñ laa woo ne kaay wax ci diw bu xewlee ñaanal ko yoon la. wax nga dëgg. dëgg nga wax. ajaratu Jami maa ngi ñaan ci daraja yi sa sang ba sëriñ Assis Abo yàlla nga yegg ni aw yoon. yaag sa borom kër gi di Alaaji Medoune Diouf seetu Bursine bii yàlla ngeen toog bay suqwante ay bejjaaw. yor nag njaboot te njaboot ga yàlla na nu barkeel. te sëy bi yàlla buñ ci gis lenn lu ñu rëcc ci daraja sëñ Babacar. la ma la waxoon rek sëy bi moom maa ngi ci sa ginnaaw ci wàllum ñaan di la ci ñaanal yàlla ne yàlla nga ci am ndam ndax dangaa toog àdduna di la seetaan nga ne leen dinaa ko sëyal. baatub dinaa ko boobee nag dafa ànd ak ñaan yee nag man dinaa ko seere ndax mi dul sama waaya. maa ngi ñaan sëy bi yàlla na barkeel. yàlla bu ci noonu ree ndax réew mi li ko yàq mooy ne am na ñoo xam ne bëggunoo sëy te kuñ gis ñuy sëy ñu lay ruumandaat ngir yàq sëy bi duñ sëy te bëgguñu jëkkër bëgguñ ko tey nañ daje ca àngal ba rek a leen neex koo ci na sëy mu arrière ras ci réew mi. waaye nag ñoom ñooñee yàlla buñ am ndam ci lu mën a doon ci dara ju yonent bi. Modou bi jógee bitim réew ut licence promoteur ne bàyyi na émigré di sargal Alaaji Medoune Diouf sargal ba sëñ Cissé gisuñ la ci de. man dafa ci am yoo xam ne man duma ci la dem rawatina waxi ay musique
wàllu musique ci boppam détail yu musique ñi ma ci am lanteeg nag am lante naa ceeg ñoom waaye ay sargal naan ma Médoune Diouf la ñuy sargal ak man kuy sargal Médoune ma sargal ak Médoune dama ko yëg ku ko sargal Médoune mii de lu ko waaye defal dana ma yëg ko déggu moom sargal te gis nga man musique bi bu ko tuddati fii ci sama kër gi bu ko tuddati ci sama kër gi de man ña ma am lanteeg am naa man duma musicien man ab sëriñ laa Alaaji Médoune daal yëg naa fi benn sargal boo xam ne sëriñ see ko defal sëriñ si waaye Modou sargal bu nga ko sargal yëgoo ko ban Modou la bon ut na licence day tëgg Modou bi siiwut mbokk yi nag émission baa ngi noonu jotaayu xam-xam jotaay la boo xamante ni jotaayu tawféex la jotaayu bànneex jotaayu laayante biir ñu fekk si woon Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy borom Vidance numéro téléphone yi mi ngi doon affiché ci suuf écran bi soo ci wootee rek di nga jot Serigne bi mbokk mu ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV yi yàlla na nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah